dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan dañ ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu saabal tomb net ak saabal TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la gaaw ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani kori yemoo ko seen mu njëkk ñeel weeru diggu tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent gaaw ñaar fukki fani mi atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett yemoo ko fanweer ak juróom-ñeenti fani cooroon saabal xëy na bind ci ay xatam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. mbokk yi saabal xëy na bind ci ay xëtam yu njëkk ginnaaw ñaari weeru te léegi ni ku lëkkalekatub Pastef bi nekk ci gox yi di Tiwaawoon kii lëkkale gox bi di Tiwaawoon ak waa Pastef di te muy lëkkale itam sembu bii di wër ndomba Alioune Badara Mboup Amadou Ngundung bii di Bintu Sambu Habib Sy Diop Issa Diédhiou ak Moustapha Lo mi bokk ci mbootaay gii di CEPS ba tey ci xibaar yi liggéeykat yi Excaf Télécom ngi laaj ñu fay leen ñaar fukk ak ñeenti weer yi payoor yi ñu leen ameel tey wax ne suñu ci amul saafara dinañu amal doxu ñaxtu ci jàkkaarloo bi ñu amuloon ak taskati xibaar yi ajuma fukk ak juróom-ñeenti fan yi mai ci njiital Guy Marius Sagna liggéeykat yi wane nañu seenu ñàkk bëgg ci lii dul yoon te mu dal ci seen kaw kalaame nañu itam nax gu ëpp gi ñu fa nemmiku ak ñàkk sàmmoonteeg ak yelleefi liggéeykat yi ba tey ci wàllum selangloog ñaxtu kuréelu liggéeykat yi ci wàllu yoon tafari ci biir réew mi ngi ñaawlu li jëwriñu yoon yi ñàkk sàmmi kàddoom yi mu digge woon ci ndajeem ñaar fukk ak juróom-ñetti fani awril atum ñaar junne ñaar fukk ak ñett bu nu sukkandikoo ci presse Afrique da leen a diggoon saafara juróom-ñeenti poñ ci seen dal bi léegi nag ñoo ngi ci xeeñtu selanglu gu yees ginnaaw bi ñu fommee gi ñu naroon ñaari fani mee mbokki lii may tax ñu xibaar yi bees ko te xam ne xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop saa Touba moo nekk ci xarle gi feggoog soxna na nga jàng ci lootaabe gi mbokk yi jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi ngeen ni bàyyi xel Sabadombcom net ak Sabal TV waaye mën ngeen ñuy topp itam ci saa Touba TV xibaar yi ñu door ko ginnaaw ñaari weer yi te nekk niku lëkkalikatu Pastef bi nekkoon ci gox bi Tiwaawoon ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye kii lëkkale gox bi di Tiwaawoon ak waa Pastef les patriotes te muy lëkkale itam sembu wi di wër ndomb Alioune Badara Mboup Amadou Ngundung bi di Bintu Sambu Habib Sy Diop Issa Diédhiou ak Moustapha Lo mi bokk ci mbootaay gi di la jeunesse patriote du Sénégal CIPES ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ginnaaw ñaari weeri kaso juróom-benn fukki fan ñun leen tëjoon ci doxum ñaxtu bu ñu leen nanguloon calaw li di Tiwaawoon nangul leen ko doxu ñaxtu boobu nag nga xam ne si ni safoy Ousmane Sonko amuloon nañu ko dibéer fukki fan ak ñaari mars li ko dalee fukki waxtu ak juróom-benn jàpp fukki waxtu ak juróom-ñeent ngir ñu bàyyi lëkkalekatub goney Pastef yi ba ca Tiwaawoon Madib Diop doon nañu ko toppee dal ci kaw càmm gi woote ak jàmmaarloo ak takkatoo bëri na ñu jàppoon ci doxu ñaxtu boobu jàppug lëkkalekatu Pastef les patriotes bu Tiwaawoon moo ngi amoon àllarba fukki fan ak juróomi mars ci biir commissariat ba ca ba muy leerlu lu jëm ci biri ndaw ñañu fa jàppoon ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. Sëriñ Abdoul Ahad Mbaye noo ngi lay jaajëf bu baax wax ci poyor yu ñu fayul liggéeykat yu Excaf Télécom yëkkati nañu seeni waat tey dànkaafu ana lu ñuy dànkaafu soxna Nogay Jang lañ ciy àndal.
liggéeykat yi Excaf Télécom yee ngi laaj ñu fay leen seeni payoor di ñaar fukki weer ak ñeent yu ñu leen ameel tey wax ni suñu ci amul saafara dinañu amal doxu ñaxtu ci jàkkaarloo bi ñu amaloon ak taskati xibaar yi ajuma fukk ak juróom-ñeenti fan ci njiital Guy Marius Sagna liggéeykat ya wane nañu seenu ñàkk bekk ci lu dul yoon te mu dal ci seen kaw kalaami nañu itamit dax gu ëpp ga ñu fa nemmeeku ak ñàkk a sàmmonteeg ak yelleef liggéeykat yi. Lamine Ndiaye nekkoon liggéeykat ci Excaf Télécom wax na ci yorin mu doy waar yu ko Sidi Diagne yor nekk di lali pexe ci suuf ànd ceeg Macky Sall ak Marème Faye nu sukkandikoo ci li mu wax ki ñu tudd ci kaw ubbi na geneen lijjanti ci xaalisu Excaf Télécom te ñoom yëguñu ko jël fa ay nit yu bokkul ci lijjanti gi di leen fay payoor yu jéggi dayoo ci jamono joo xam ne am nañu mënul la jot ci seeni payoor yu ñàkk solo. bi mu yëgee suñu jàkkaarloo ak taskati xibaar yi njiital Excaf Télécom tere na liggéeykat yi ñu bokk ci ñi fippu suñu jógee tey di xeex li ko waral du lenn lu dul bëgguñu fay na suñu xaalis suñu njiit li baaxul bi benn baas génne àdduna ba tey baruk Excaf ci jafe-jafe képp la nekk ay doomam yàqu nañu lépp andi nañu fi ay nit yu ma xamul fu ñu jógee di leen fay itam dëreet te ñenn ci nun mënuñoo am sax fukki junni Lamine Ndiaye xamle ci kàddu gi Nogoy Dieng saabal soxna Nogoy Dieng jigéenu sëñ Dame Diop sa Touba jébbal ña gaañu takk der yi raglu de la paix bu Ziguinchor weddina ruumandaat yooyu ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Mor Mbaye kuréel gi saytu paj mi ca raglu de la paix bu Ziguinchor weddina ruumandaat yu bon yu ñu tasaare ci mbaalu jokko yi ne fajkat yu raglu de la paix bu Ziguinchor dañoo jébbal ay nit yu gaañu way takk der yi ci bataaxel bi ñu siiwal kuréel gi saytu paj mi xam ne na ni daal romandaat yu bon yooyu du dëgg te teguwul fenn ñu ngi fàttali ni lu mat ñaari fan a ngi ni fajkat yu raglu de la paix ñoom ñépp dañoo taxaw temm ngir jàppale ña gaañu ci lu amul xàjjale te doo fay dara ci lépp lu am ca raglu ba bépp way gaañu bu génn nag ca raglu ba ci ndigalu suri sañ bi la doon fàcc nga génne ak sa teeyuk bakkan ak piixte di la ñu xamle ci ngarab yi ci loolu nag kuréel gi saytu paj mi moo ngi naqarlu nag bu baax romandaat yu bon yi te nag yéeme lool di sàkku nag ci képp nit ku ko bëgg daal mu jige su ko jaree kilifay raglu bi ngir am ay xibaar yu wóor te tege ci sàmm tawati nit ki seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net Serigne Mor Mbaye borom gànjuru wolof noo ngi lay jaajëfal bu baax politique njàng mi jàngalekat yi bokkee fi gee ngi wane seen bopp ci ay leeral ak sëñ Faysal Jaxate kon mi nga ko jafe-jafe yu nu seetlu ci njàng mi te li ko sabab di yëngu-yëngu politique yi amoon ci réew mi tax mbootaayu jàngalekatu bokkeef gu Sénégal wane seen bopp naka noonu jàngalekat yooyu ñi ngi ñaawlu jëfi seen naataango yi politique njàng mi te di leen woo ci ñu dellu ci seen xel te itam ñi ngi woo càmm gi ci jël dogal yi war a jëm ci mbir mi li xewoon jululu ci fukk ak juróom-benni fanu me mëneesu ko nangu naka la ay jàngalekat mën a xiire ay dongo yu dooni xale yu xamagul dara ngir nu dugg ci daara yi digga bootal bi war a nekk ki jiite ñépp ngir mu bàyyi dongo yi ñu génn te dara waralu ko lu dul politique jëf ju matadi la ñeel jàngalekat yi wareefu jàngalekat bi mooy sàmm xale yi déet di leen weer ci mbedd mi di leen xeexee lii lu ñaaw la lu ruslu la maa ngi woo mépp way jur ci téye ak sàmm seeni doom ci li ñu ni mel maa ngi woo itam samay naataangooy jàngalekat ci ñu bañ a politique njàng mi def seeni wareefu jàngalekat dañoo bëggoon yokkuteeg seen payoor ngir dund gu gën am nañu ko kon nañu def seen liggéey ci lu mu waree moo woo na càmm gi tam mu jël lépp dogal bu war ngir aar daara yi ak xeex yàqute yooyee dey kàddu Maymuna Sissoko jiitu mbootaayu jàngalekatu bokkeef gu Sénégal jiite case des tout-petits bu Goliru FM seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal sëñ Faysal Jaxate nu lay jaajëfal bu baax a baax wax ci li jeexal xibaar yi ci xaaj bu njëkk bi nu wax ci ngir ñàkk a jëfe diggéem tax na liggéeykat yi ci wàllu yoon a ngi waajalu ko selanglu ana lu ko waral sëriñ Daam Bamba Jeng kuréelug liggéeykat yi ci wàllu yoon te fare ci biir réew maa ngi ñaawlu li jëwriñ yoon ñàkk a sàmmonteeg kàddoom yi mu dige woon ci ndajam 20 fan ak juróom-ñett ci weeru avril wi nu génn bu nu sukkandikoo ci presse Afrique da leen a digoon saafara juróom-ñeenti poñ ci seen dal bi
léegi nag ñoo ngi xeeñtu ak selang lu gu yees ginnaaw bi ñu fommee gi ñu naroon ci ñaari fani mee ci ab yëgle jëwrin ju rëy joj kuréel gaa ngi xamle ne am na ak mbetteel lool ci diggee jëwrin ji tax ñu dakkaloon lépp lu ñu jàppoon ndax da leen ne woon lu mu yeex juróomi fan ci weeru mai dinañu jot sunuy ndàmpaay ba noo ngi daanaka ci ñaar fukki fan gis ñu dara du dugguk waa UNTG ci càmbaruk koppar yi ñu seq du torluq di du dara kuréeluk liggéeykat yi ci wàllug yoon te fare ci biir réew maa ngi ñaawlu jëf yu ni mel tey xamal mocckat yi ne ngir jàmmaarloo ak yabaate gi dinañu ñàkk a matal waxtuy liggéey teg ci selanglu ci ay bés yi di ñëw ngir ñàkk mataluk diggéey ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril atum 2023 yawoon Dame Bamba Dieng ngir saabal. Sëriñ Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey jaajëfal mboolem ñi topp saabal bal noo yëkkati jotaay bi xibaar bi Sëriñ Dame Diop nga indil nu bàkku tàggat yaram nu tënk li fi jotaruus. Saabal.com xibaar tàggat yaram. Sëriñ Dame Diop Sa Touba bàkk waa ngoog di nu yëgal xibaar yi tàggat yaram benn ponk rek lay doon sunu gaynde yi yéesle fukk ak juróom ñaari at doon jëngante coupe Afrique fële ca Algérie mujj nañoo jël ndam li ci cëppaandaw li doon dox démb seen diggante ak réewum Maroc sunu gaynde yi nag ci njëlbeenu jongante ga Maroc dooroon leen benn waaye nag ci seenu góorgóorlu wane ak seen xar kanamu gaynde tax njëkk jongante gi di jeex ñu mujj am ñaar ci benn ci kaw Maroc ba mujj jël ndam li kon sunu gaynde yi lii mooy yoon wu njëkk ñu jël coupe Afrique bi soxal gone yi yéesle fukk ak juróom ñaari at. mbokk yi xibaar yi buur na noo ngi sant ak jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi ba mu yemmu dañu koy doore ca gëstukat ya sëriñ Fallou si leen njaatigil sabal lu jàmbaare li moo ca nekkoon feggoo ci ak sëriñ Makhtar Ndaw ak sëriñ Badara Diop noo ngi jaajëfal bindkat yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ deesu dégg seen kàddu wala nuy seen jëmm waaye saa su ne bu saabal taaroo ci ay xibaar ñoom ñoo ko taaral ngir seen mbind mu jaar yoon di jaajëfal toppkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal sama lootaabikat bi soxna Nogay Jang ak góoram Sëriñ Dame Diop Sa Touba mi nekkoon ci xarale gi mbokk yi ci kàddu gi seen mbokku Baara Géey la woon noonu yàlla defal jàmm nag des koy suuxat